ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet sans limite di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu am mbégte daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Gueye Rijal moom nag xam-xamam màcc lool ci wàllu ñaan ak faj ñu fas yéene nag waxtaan ak moom lépp lu ñeel wàllu woowu waaye laata lool rek sëñ Abdou ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoonteeg internet les seetaan ci sans limite. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér ba mu àggale ay naalam ci darajaay lislaam di leen nuyu yéen waa Sans Limites di nuyu mbooleem ñuy seetaan. jërëjëf sëriñ Abdou Gueye yaakaar naa ne wax naa ko ci njalbeen ba na ngay yëngu ci wàllug ñaan que ça soit nit boo xamante ne dafa bëgg bayre wala wàllu cet. waaw ñu dellu santaat yàlla rek cat moom kenn ku nekk xam na ne lu am la ndax loolu hadis yonent bi ñëw na ci astafurlah alxuraan sax laay wax alxuraan ñëw na ci ndax wa in yakadu lasina kafaro la yaslixoonaka ila axri aaya ak Cheikh Ahmad Bamba it wax na ci benn xasida bu tudd Sindiidi muy wakun muhisan lana min sarri si asadin ma sarri famin wa sarri xayni yàlla kon cat lu am la nan lay jàppee nit ki nag mooy su ko jàppee ay relation am lay njëkk a yàq wala muy yàq alalam bu fekkee jaaykat la day dem ba day daanu bu fekkee grossiste bu mag la ak lu mu bari client day dem ba dootu gis kenn bu dee koo xam ne day lijjanti dara itam day dem ba li muy lijjanti day fekk koo xam ne bu dee jàng la moom moo ko gën a jàng ëpp ko xel waaye moom daraam du mën a sotti kooku soo ko gisee sa yaram rek xamal ne yaa ngi am cat nga jóg dem ci alxuraan ñu saafaraal la ko ñun nag niñ koy dindee dañuy jël sóoratu yaasin ci lañ koy liggéey jox la nga boole ko ak juróom-ñaari reeni ngeer boo ko sangoo juróom-ñaari fan cat liggéey ak rab waatal ne loolu set na ci yow wecc loolu moom ñi ñu koy defal ñooy waxal seen bopp. cat dafay dem sax ba tëj nit buntu bu mu fëgg rek du ubbeeku. waaw cat moom lépp lu jàpp nit rek mën nañoo wax ne lay ndey ja mooy cat ndax bu la jàppee say li ma wax léegi rek say relation lay njëkk a tëj ñi la amaloon njariñ ñoo lay gën a bañ sa wàllu wërsëg lay njëkk a tëj sa connaissance yu baax yi yëpp lay yàq kon sa marchandise di deltu ginnaaw bu dee da ngay jaay bu dee da ngay voyager da ngay dem ba fa ngay dem doo fa mën a am dara cat moom lu yéeme la daal moo gën a garaaw rab moo gën a garaaw saytaane ñu baree bari nag ci sëriñ si dañ koy xaw a jaawale ak rab kum jàpp te fekk na cat moo gën a garaaw rab waaw waaye nag sant yàlla mi ko fi wàccee ba pare wàcceel ñu tam saafara. macha allah yaakaar naa ne am na solo da ngay yëngu itam ci wàllu defar bayre que ça soit bayre xaalis wala bayre siiw. waaw bayre xam nga ñaari bari na sax ay façon bayre am na yoo xam ne pour góor ñi bëgg la am na bayre yoo xam ne pour jigéen ñi bëgg la am na yoo xam ne ñëpp la pour ñëpp la bayre nag bi ci gën a am doole ñu koy defar ñu ngi koy liggéey ci suratu yaasin ndax yaasin mooy xolu alquran boo jëlee suratu yaasin 306 mim la am 306 mim yooyu bu ñu ko ubbee dañ ciy dugal xaxaar xam nga xaxaar moom itam 306 la su ko defee bu ñu ko joxee nit ki am na beneen secret bu ndaw bu muy àndal juróom-ñaari bant yoo xam ne garab yu amul dëkk lay doon seen lu bokk ci ñoom buñ ko joxee nit ki mu takk ko ci ndiggam wala mu sangoo ko incha allahu rabbi turam dana yegg foo xam ne te du yem ci bayre pour nit ñi di la coow nii rek mais dafay àndaale ak wërsëg waaw loolu moo tax nit ki di ñaan dellu ci alxuraan lu am solo la képp koo xam ne bëgg nga bayre muy bayre góor wala jigéen wala jaay wala ñëpp bëgg la incha allah bu ñu la ko defalee diir bu gàtt nga am résultat. macha allah ñu fàttali ñu ngi toog ak Serigne Abdou Gueye Rijal ngeen mën koo jot ci 77 943 06 88 ma baamtuwaat ko 77 943 06 88 ca Touba ñu ñëw ak yow nag ci li nga xamante ne nii mën na fay coow maanaam xulloo am wala mbir am ñu koy coow ba mbir ma mujjee ëpp doole ndax loolu aussi am nga ci saafara. waaw am nañ ci saafara ndax xam nga loolu lu am solo la ndax yenn saa yi da ngay am coow lu judd loo xam ne bu jëmee kaw mën naa yàq ay famille mën naa sa der mën na cee yàqu ba faw soo ko teelee yëg nag nga ñëw ci ñun coow lu mën a doon muy coowul suuf coowul kër famille bu juboowul wala ñu jël kenn jàppal ko xeen bëgg a yàq deram kooku incha allahu rabbi bu yàlla dogalee ñu déggoo danañ ko jox loo xam ne coow la lu mu rëy maanaam buñ ko liggéey ci ayatul kursi lañ koy liggéey gas ko daal di jël lu mel ni taal ci biir pax mi dañuy taal ci biir pax mi jëmbe ko saafara soosu faye ko coow loolu maasale ko kenn dootu ci wax incha allahu rabbi
amul sikki sàkk loolu moom ñi ko xam bari na. xëy na ku wax coow wax ay nit yoo xam ne dañoo féewaloo jubboole ay nit tamit yaakaar naa ne am nga ci saafara. waaw loolu tam alxuraan ñëw na ci ndax wa a'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu boo duggee ci biir alxuraan di nga ko fekk foofu boo ñëwee jël suratu fatiha itam di nga fa gis luy jubale ak ma yaftahillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min bahdi wa huwa al-azizul hakim. tey jii kër gi nga xam ne daa am coow moom la mag ñi daan wooye jàmmi kër da nga daan gis ku yor ñeenti soxna ci biir kër gi soxna su nekk am ñaar mbaa ñett mbaa ñeent juróom ci ay doom ñëpp ne ci kër gi te coow du jib léegi nag da ngay gis ñett ñu bokk kër te mënuñoo am jàmm kon nga xam ne mag ñi am na lu ñu daan secret yu ñu yore woon seen kër kon ki nga xam ne dafa bëgg a am jàmmi kër gi am coow ñuy tibbantey tànk ñii di tamante ñii di tibbantey suuf lépp ñu di ko defante yow boroom kër gi boo ñëwee ñu jiital la ci kaw nga tege ci kaw ñi ci war a topp ci incha allah kër googu lu mu xumb coow du ci am bu soob yàlla moo xam muy kër wala sa barabu liggéeyukaay wala sa entreprise boo bëgg ñëpp ànd nekk benn buñ la ko joxee rek boo ko suulee meewu nag nga koy boleel meewu nag bu xasee ba way incha allahu rabbi seen diggante boobu kenn mënatu koo taqale incha allah lu wér la te lépp ci alxuraan la. macha allah yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo ñu gis ne itam bari na ci néegu sëy góor wala jigéen boo xam day fiire ki nga xamante ne moom moo di way dencanteem loolu itam ndax am na saafara boo xamante ne nii war nañ ko cee mën def ngir ñaari way dencante yi am jàmm ci seen sëy. waaw lu am solo la ndax léegi boo gisee sëy yi ni muy tasee bari na trop sëy yu gaaw ngay gis yoo xam ne may nañ ko 2 mois 3 mois loolu mu naax saay loolu lépp lu koy waral rek mooy lu ci bari fiir lay doon bu jigéen gi fekkee dafa fiir ci borom këram wala borom këram fiir ci soxnaam dana indi erreur yu mel noonu su ko defee nag alxuraan lépp ay solution la lépp solution la indi loolu moo ci indi solution moom yàlla suñu borom kon ki nga xam ne dafa am soxna di ko fiire ko am na yoo xam ne sax buñ ko joxee borom kër bi mu am wax ko ni mu koy defee mu ànd ak mu ànd ak soxnaam soxna soosu dootu mooy yàlla ci benn góor buñ ko joxee soxna si itam mu jëfandikoo ko borom këram dootu mooy yàlla ci benn jigéen kon loolu xam nga lu am solo la bu ko defee nag ki nga xam ne daa am coow ci biir këram pour soxnaam fiir mu bëgg def ko loo xam ne incha allah te loolu lépp ci alxuraan lay doon te du doon lu araam du doon ak njabar bu ko jëlee incha allahu rabbi dañuy nekk benn am jàmm benn coow dootu am ci seen diggante incha allah. incha allah Serigne Abdou Guèye Ridial ngeen mu ko jot ci 77 943 06 88 fii ci Touba ma baamtuwaat numéro bi 77 943 06 88 nañ ko def ci suuf écran bi comme ça ñu ko yittewoo rek daal di woo Serigne Abdou Guèye ngir rek mu faj seeni aajo mu mel ni tamit wàllug ndombo da nga ciy yëngu. ñi nga xamante ne dañoo bëgg a am ay xameel yoo xamante ne ay kilifa lañ wala sax nit bëgg ab nombal tànk. waaw xam nga léegi sax bi may ñëw ci wàllu wërsëg bi nit ki li ma waroon a njëkkee mooy nit boo ko raxasalee yaramam ci wàllu cat ba noppi da nga koy defal ubbeekaay ndax yaram ñett ko mën a tëj bala maa ñëw ci question bu may leeral boobu ñett yi moo mën a tëj nit mooy rab jàpp ko mbaa ñu liggéey ko mbaa cat jàpp ko. léegi nag buñ ko raxasalee yaramam ba noppi ubbeekaay yi moom ay façon la am na boo xam ne dañ koy bind dañuy jël 313 xobi paftan xam naa xëy na dana am ñu ko xam benn bu ne ñu bind ci suratu Sharh ba mu jeex ñu jël Waaqi'a suratu Waaqi'a buñ ko liggéeyee ci Waaqi'a boobu dañuy weer xob yi ba mu wow ñu dëbb ko def ko sunguf loolu ku ko jël ubbeeku moom amul ku koy jël te doo ubbeeku beneen bi dañuy jël la xalqu samaawaati ñi may déglu te xam asraar xam nañ lan mooy la xalqu samaawaati ci maye alal suñ ko liggéeyalee nit ki day jël 110 000 yi buñ ci bindee la xalqu samaawaati ba mu jeex day lakk 110 000 da koy lakk ni muy lakkee da koy lakk ba mu doon doom rek xam nga loolu xaw naa naqaree dégg jël 110 000 lakk ko ba mu nekk doom nga def ko ci saafara bi di ko raayoo kenn mënul tee nga bari xaalis bu fekkee millionnaire bi nga xam ne nag dafa bëgg a nekk milliardaire li may wax nii nag du nekkul ne man maay maye milliardaire may def milliardaire déedéet alxuraan bi nga jëfandikoo ak yàlla mi ci dugal secret loolu ndax da ngay gis da ngay dem ci dëkk àll bi fekk mag moo xam ne ci néegu ñax la dëkk mu ñaanal nit mu doon président am ku gàtt xam-xam naan bu ko mënoon defal ko boppam pourtant ki nekk ci néegu ñax bi ñaanal kii mu nekk président soxlawul loolu wala yàlla moo natawul ci moom mu war a nekk président moom bëggul affaire président waaye mën na ñaanal nit nag mu nekk président loolu lu mën a nekk la dañu war a xam ne ñaan yàlla
yàlla amul lu mu tëlee képp kuy utal yàlla àpp rek yow yaa xamul yàlla. kon ku bëgg am alal boobu benn yoon la ki bëgg nekk millionnaire ba noppi bëgg nekk milliardaire day ñëw 1 million yu manqué 10 000 francs la ñuy jël liggéey ci laxal ko samawaati ba pare jox ko mu lakk ko moo koy lakkal boppam 990 000 yi moo koy lakkal boppam lakk ko ba mu nekk sunguf mu def ko ci saafara si di ko raayoo kenn mënut a téye ay alalam yokk loolu la mag ñi naan suuf bu sutaatee dañ koo jal firi baa ngi noonu waaw léegi nag ñu door a ñëw ci question bi nga ci teg. waaw mooy ndombo yi ngay wax rek ci connaissance yi kilifa yi. waaw ndombo yi mooy ndombo connaissance lañ koy wooye ñu ngi koy defaree kaaf yaa xayin saat sikur rahmat rabbika abdahu sakriya isnada rabbahu nidaahan xafiya suratu Maryam buñ paree bootale ko abasa wa tawallaan jaaxu lahma buñ paree jox ko nit ki mu tànn tur yi nga xam ne siiw nañ ci Sénégal ñi nga xam ne kilifa lañ ci Sénégal am na nuñ koy pointé ci biir aaye ci biir aaye alxuraan yi kenn mënul tee mu bokk ci ñooñu danañ ko jël bëggal ko seen bopp taf ko ci seen kaw ba li mu bëgg ci ñoom mën ko am incha allahu rabbi. xam-xam bi sell na Serigne Abdou Guèye mu mel ni rek itam da ngay yëngu ci wàllu faj su ma juumul gis nañ ay produits yoo xamante ne nii moom nga teg sa wet ndax mën nga ñëw ci produits yooyu exactement lan la. waaw xam nga loolu tamit balaa ma ciy ñëw damay wax ci xam-xam dañ koy teg ci lu leer man alxuraan laa jàng du ma am jabarkat du ma féticheur du ma laal pitaaw du ma def lu xaram alxuraan 6666 aaya 114 saar junni yow ma juróom benn fukki isib foofu la sama xam-xam yem ci wàllu alxuraan du ma laal fislis du ma njabarkat du ma ab bokkuma ci yooyu kon li ma fi wax lépp képp ku ci ittewoo ci alxuraan la ñuy jaarale yow mi alxuraan ñor nga am gëm-gëm ci yàlla gëm ne alxuraan mën naa régler sa problème ñëwal boo ñëwee ñu régler ko incha allahu rabbi ki nga xam ne nag leneen moo ko tax a jóg ñun nekkuñu ci loolu yeneen yi mooy garab yi tamit luñ gëstu la du lu ñuy làmbatu ndax ay alxuraan boo gis rek am na turu yàlla bu mu jàpp am na garab bu mu jàpp itam turu garab boo gis rek am na aaya bu mu jàpp am na turu yàlla bu mu jàpp loolu nag ci lañ def suñu gëstu ba mën a am garab yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo am diabète am tension hypertension ñi am ulcère ñi am estomac ñi am ba ci cancer sax dañ koy traité boo ko waxee nag ci ab sëriñ ne est-ce que mën nañoo faj cancer waaye dañoo war a xam ne cancer ci balaa yi la bokk ahlul balaa laysa lahum misaanu wa laysa yansaru lahum diwaanu ci tawat yi la bokk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne li kulli daahun duhaa jàngoro yëpp am saafara kon yow mi ko xamul bul ne feebar sàngam kenn mënu koo faj ñëwal ku am feebar boobu ñëwal ñu traité la yaay taxawal sa bopp ne maa ngi am tan ki am impuissance sexuelle moo xam da ngay gaaw a daanu ñu baal ma ci kàddu gi moo xam mënatoo dara boo ñëwee dañ lay jox puissance naturelle moo nekk garab bii dañ koy baxal boole ko ak meew di ko jël midi matin midi soir 3 fois par jour lañ koy jël incha allah da ngay delluwaat fa nga nekkoon waaw garab yi moom am nañ fi buuru siti yi faj siti ndoxu siti hémorroïde mais ki ko soxla rek moom mooy woote wax bi mu soxla ñu jox ko incha allah du jar ñu koy détaillé garab yi ñu ngi fi. mu am tamit beneen phénomène bu am solo te mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy fat te am doom ci seen néegu sëy loolu itam ndax saafara si am na. loolu itam li ko wan a waral daa bari am na koo xam ne dafa jaasir li ñuy wax jaasir yàlla moo dogal ci moom wërta am doom kooku xam nga ku mënta am doom ak ku daan am doom ba yàgg nga taxaw loolu jigéen ju taxaw lañ koy wax bokkul ak ki mënta am doom ki mënta am doom nag da koo mënta am loolu dañuy seet ba xam ndax dafa am tawati sedd butitu njurukaay bu fekkee dafa am tawatu sedd kooku doom du ko yomb bu fekkee butitu njurukaay bi dafa am tawatu pays loolu médecins yi xam nañ ko loolu du ko yomb doom du ko yomb bu fekkee ne dafa am ngelaw saytaane doom du ko yomb loolu yëpp nag buñ ko seetee ba xam ban la ay traitement mi ngi fi incha allahu rabbi kon doom ñun amuñu ñaan buy maye doom waaye feebar yi nekk ci nit ki ba mu tere ko am doom yooyu am nañ lu ko mën a faj incha allah. macha allah yaakaar naa ne kàddu yi matale na sëñ Abdou Guèye ñu ngi ci jeexintalu émission bi ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj boo amul leneen loo ci yokk. kàddu yu mujj yi mooy sant yàlla rek di sant Serigne Touba di wax nit ñi ñu delluwaat ci jaamu yàlla bu baax ndax ab jullit wa ma xalaqtul jinn wal insa illa li yahbudu la yàlla wax indiwuma leen fi lu dul ngeen di ma jaam loolu foog ñu xam ko indiwuñu fi pour wut alal indiwuñu fi pour lenn fi ne solution bi mënta régler ci ku dul yàlla nañu bàyyiwaat suñu xel ci yàlla te ni ñuy dawee jëm ci àddina
ñu dawee ko jëm ci yàlla buñ ko defoon rek problème yëpp rek la incha allah maa ngi sant yàlla.